ko waxee woon nee naa leen dinaa dox si biir dinaa fi génne loo xamante ne nii extraordinaire lay doon ma ñëw nag fekk fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor cosaanu Wakaam cosaanu Guy Soor rawatina ñi nga xamante ne moom mooy ndaw rabbi li nga xamante ne ñoom ñoo fi am ma ñëw fekk leen ñu daal def seen blanc rouge bu rafet xam ASC Guy Soor xamee ko rouge blanc moo tax tey loolu lañ génn mu ñu daal di sayse ba mu rafet mu daal di jox ta awa mu daal di nuyoo téléspectateur Jama TV yi ñuy seetaan nga daal di ñu wax tey sa mbégte si bés bi. waaw xanaa kontaan rek parce que Guy Soor moom ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay moo tax lu ñu def rek ñëpp si ànd bokk ndey bokk baay defar bés bi ba mu rafet si kàntanu suñu boroom Guy Soor moom mu dëgg yàlla référence la mag toppa rakka toppa mag loolu daal moom la ñuy doxal macha allah tey daal préparé ngeen lu rëy daal maanaam. waaw préparé nañ lu rëy parce que bés bi suñu bés la luñ si deful rek si ñun la dinañ defar ba mu baax bu soobee yàlla yonanta ba. ayca mu ngi noonu dafa am ndaw rabbi groupe mag ñi ak xale yi xam nga lu nekk rek dafa war a am ñaari côté comme ça xale yi gis seen bopp mag ñi aussi gis seen bopp ma daal di taxawaat ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Fatou mu nuyu ko bu baax a baax bàyyi ko bu nuyoo téléspectateur Jama TV yi lay seetaan ak tey li ngeen def tey lan la. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar waaye gis nga de tey moom li ñu def moom ñëw rek pour bokk jàppale ASC Guy Soor xam nga ñun ASC bi rek moo ñu ñor nit amul fi mu dëkk moo tax bu xewlee dañuy def suñu kéemtalaay kattan te en plus fecc ndaw rabin ba mu neex buñ naan ndaw rabin dañ naan fecc xale te ñun ñii ñooy groupe saf ñëpp fecc xale. macha allah tey lan ngeen indi. fes yéene wàccee fii ba mu mel ni zéro barke yonent bi mais nag moo ñu sagal Mamba Ndiaye moo ñu sagal teg ñu si kanamu ñëpp ñi ñi day yaakaar troupe bi di réussir day réussir incha allahu rabbi tant que mais nag ñu dund ñu ñàkk gudd fanaa wér gu yaram incha allah kanam bi troupe bi si kanam rek waaw fecc xale. ayca mi ngi noonu ñoo ko déggandoo kon dañu li xaar si kanam tuuti rek ñu daal di jël li nga xamante ne moom mooy ndaw rabin bi wala leen feccu xale ak feccu mag jëloo ma lañ sañse ba pare. mu ngi noonu nee naa rek may topp damaa daal di xuus dugg si biir ndënd yi si biir sawar yi fekk fi nga xamante ne moom sama mag la sama xarit la sama conseil la ndax lu baax daf may wax lu si normal rek mu daal di may woo nank ne ma ni la dama koy bàyyi moom tam Mamadou Ndiaye mu nuyoo téléspectateur yi ñuy seetaan wax ñu tey lan nga dundee bés bi. waa bés bi moom defe naa ne waa Jama TV da ngeen si am yéen wàll ndaxte li leen soxal si waxam mooy ku nëbb ku ne ngeen feeñal ko. waa lii nag du suñu foo ñun waa Guy Soor yéena ko waa Wakaam gépp amul xàjjaax seen ñëpp lañ si boole yamale danoo bëgg rek ñëpp ñëw si discipline àndax yar àndax teggin joxante cër respectante ndax waa Jama TV xam li ñuy jël lan la ba bu demee teg ko si télé bi ëllëg ku xewle ñoom la ñuy woo di leen wax ne man bés bi daf ma jaral lu ne ndaxte sama bésu ASC la bugguma kenn yàqal ma ko ndaxte ku ko nar a yàqal ma yëg ko man ngay jot waa di wax ne rek yàlla nañ ci commencé bisimilahi rahmaani rahim jeexal alhamdulilahi rabbil alamin bàyyi lépp si loxoy yàlla rek mu àggali ko moom rek moo complet waaw. ayca mu ngi noonu tey lan ngeen préparé Mamadou gis naa sabar yaa ngi fi lépp a ngi fi tey lan ngeen waaj tey si bés bi. waaw mais comme d'habitude rek ndaxte xale yaa ngi fi Alaaji Njaay magu xale yaa ngi fi Paca Boy yaa ngi fi Pape Copet a ngi fi Papa Njaay yaa ngi fi Koto ngi fi suñu pël la Fuuta bi Koto suñu pël la Fuuta bu ñaawul bi mu ngi fi waa comme d'habitude rek waa groupe jàmm mbalax biir et diir moom defe naa ne mbalax mi nu mu gën a yàggee rek day gën a neex bu soobee yàlla. incha allah ayca mu ngi noonu ñoo ko déggandoo dañuy xaar parce que fii ndaw rabin war na fi am cosaan bu nekk loo xalaat rek séeréer tukulóor lépp war na fi am macha allah dañuy daal di xaar rek en attendant ñu ñëw rek ñu daal di leen jël daal di waxtaan ak ñoom yéen a ngi dégg tey géej fii tey dina du yomb tey dina wàcc ba zéro tey dañ koy dëbbate ba mu ma ko rëmux ayca comme ni ma leen ko waxee woon damaa tax a wax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo yor bés bi ñoom ñoo ŋànk bés bi ma feggoo Papi Camara ak nga xamante ne moom mooy Ngala ma daal di jox Papi moom itam mu nuyoo téléspectateur Jama TV lay seetaan wax ñu tey bés bi nag nga ko dundee. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu képp ku ñuy seetaan di nuyu aussi képp ku fi teew di wax ne bés bi ça fait plus de 2 mois et demi ñu ngi koy préparé di ko waaj xawoon nañ tiin nag ndax taw bi depuis vendredi mu ngi taw. moo tax sax suñ journée démb bi ñu jotoon ko annulé jàng nañ si kaamil si jàkka ji ñaanal ñëpp ñaanal Wakaam ñaanal Sénégal
waaw tey nag ñu ngi fii tey géej préparé nañ lépp waaw fu mu nekk nii autorité rek la ñuy xaar ak borom bés bi waaw ak marraines yi ak parrains yi ak suñu invité yi bu ko defee ñu tàmbali instant yi moom lépp pare na coono gi yëpp biñ doon daj pour bésu tey bi la woon waaw. ma am contentement bu baax a baax daal di si jàkkaarloo ki nga xamante ne aussi moom mooy Ngalla ma jox ko moom tam mu daal di wane joxe li nga xamante ne moom mooy sa mbégte si bés bi. waaw bés bi kontaan nañ mais suñu yéene ëppoon na lii parce que ren dañ bëggoon innover daanaka bi mooy 4e édition bi mais yàlla dafa def taw bi nii mais ñu ngi am yaakaar ne si kanam nit ñi dinañ ñëw daal mais si côté Jama TV aussi ñu ngi leen di remercier si gunge bi di leen ñaanal yàlla fii ngeen soxla seen télé bi dem fa yàlla yeggale ko fa daal mais kontaan nañ on est satisfait si affaire bi nu mu demee pour le moment mais yàlla baax na ñu si kanam mën na gën a. Aïcha macha allah kon ni mu ko waxee dégg ngeen nee na bés bi yëpp li ñu doon sonn yëpp tey moo ko waraloon tey la ñu ngi si bés bi nee naa mu nekk bés bu rëy bés bu màgg boo xamante ne moo nekkoon 48 heures ASC Guy Sor ñu daal di koy organiser chaque année ren moo nekkoon 4e édition ñu daal di si ànd ak yéen nee naa duñu leen bàyyi benn yoon dañuy ànd ak yéen ànd ak ñoom si gaal yi daal di dugg biir géej nee naa lépp loo xamante ne am na fa rek incha allah dinañ ko daal di am non sama caméraman mu daal di may topp rek ma dem xoolaat leneen incha allah comme ni ma leen ko waxee damaa ñëw ne fekk sama papa sama xarit ñu bokk doon liggéey ma daal di ko fekk fii am si mbégte bu baax a baax Papa Sorel ma nuyu la bu baax a baax bàyyi nga nuyu téléspectateur Jama TV yi lay seetaan. asalaamaaleykum waa Jama TV man la Abdoul Aziz Sey je suis de Ouakam je suis un acteur culturel. Aïcha mu ngi noonu tey nan nga gisee bés bi. C'est un jour assez spécial et il serait bien qu'on fasse des choses comme ça à Ouakam parce que la culture est au début et à la fin de tout développement mais on se rend compte au Sénégal maintenant dañuy négliger la culture et c'est quelque chose de très dangereux. La culture, il n'y a pas de chose plus importante que la culture. Et ça, c'est un heureux événement. Moi, vraiment, ça me fait plaisir d'être là parce que nous avons yeewaat li xam ne mooy cosaanu Lebu au niveau de Ouakam. macha allah jaajëfal naa la xam naa ne nga nekk si liggéey yow tamit maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Voilà, merci beaucoup et bonne continuation. Merci. Aïcha mu ngi noonu kooku di suñu papa ñu koy wax Papa Sorel macha allah moom tam mu nekk si waar bi di bay waaram yooyu ñu ay xale yu ndaw macha allah ñu bokk la ñuy def bokk la ñuy liggéey ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax maanaam dama bëgg jëlee ma géej gi ne la yaa ngi seen gaal yaa ngi ne lañu teg defe naa ne rawante ba fële la sa gaal yi la ñuy daal di dem rek daal di koy jël incha allah léegi-léegi di ngeen ma gis li nga xamante ne moom mooy si biir gaal gi ñu ànd rek dugg si biir def li nga xamante ne moom lañ war a def bu soobee yàlla Aïcha mu ngi noonu dañuy daal di préparé wu instant bi ñu ngi préparé wu pour def li nga xamante ne moom mooy rang bi mën a def départ gaalu machine yi defe naa gaa yaa ngi nii si biir ñu ngi rang ñun nag ñu ngi si biir di leen jëlee lépp li nga xamante ne am na fi ndaxte lii lu si ëpp solo si la bokk bu ñu paree rek daal di àndaat ak yéen demaat si tefes bi li nga xamante ne lépp discours la li nga xamante ne lépp lu am si biti rek incha allah dinañ leen ko indil mais tey moom li ma leen ko waxee woon tey tiituma rafuma defuma dara ndax doomu Lebu laa pire ñu ngi si biir géej gi defe naa loolu jël sama koy répété waat ndaxte gars yi ñu ngi jël seeni gaal instant bi départ bi ñuy gaalu machine yi ñooy njëkk a départ après ñi nga xamante ne ñoom ñooy joow daal di jël deuxième départ bi ñu daal di àndandoo ak ñoom jël li nga xamante ne moom mooy sir ndawante bi ñuy def àndaat ak ñoom dem ba fi nga xamante ne moom mooy tefes ba damay wax sama caméraman mu jëlee ma li nga xamante ne moo fi am actuellement rek bu ñu paree rek ñu daal di jàllaat si leneen. Asalaamaaleykum man la Yamar Bathily président l'ASC Guy Sor di sant di gërëm waa Jama TV seen taxawaay su bésu ASC Guy Sor bi nga xam ne chaque année ñu déroulé ko muy 48 heures de l'ASC Guy Sor ñu siy organiser régate di si def kiiraay assainissement wàccee si ay kaamil xale jigéen ñi foo def sabar xam nga lépp pour l'ASC Guy Sor parce que on dirait que ASC du football rek ASC culturel la lépp si war a am football mu ngi si cosaan mu ngi si fàttaliku comme ñun nag pratiquement ay Lebu lañ kon day baax suñu bu ñuy organiser chaque année ñu boole si li nga xamante ne mooy rawante gaal ndax loolu la ñu baaxoo ndax mooy suñu cosaan ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen waa Jama TV si seen taxawaay bu rafet bu mucc ayib bii ngeen am si bésu ASC Guy Sor jërë ngeen jëf. waaw mbégte mënul weesu nga woote ñëpp wuyu si la nga woote ñëpp wuyu si la rek loolu mbégte la sant yàlla nag ndax bés bu mel nii ku ko gis xam ne bés bi taaru na yaaññ na ñëpp teew nañ
doo xàmmee ASC Guissor ASC Jaloore wala beneen ASC parce que bésu 48 heures de l'ASC Guissor bésu ñëpp la ñëpp a ciy teew ñëpp a siy wane seen mbégte ñëpp a siy wane seen fierté kon alhamdulilah. ñoo ko déggandoo ki nga xamante ne moom mooy Yamar ki nga xamante ne moom moo nekk président ASC Guissor di si bay waaram ndax gis nañ ASC bu mu ko jëlee ba léegi fu mu ko jëlee ak fu mu ko indi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam si li nga xamante ne moom mooy intervention bu mu def di ko remercier sama kàddu laay def boole kaa kàddu waa Guissor yëpp di ko remercier bu baax a baax moom ndax xale la ba pare am na jom bëgg na ASC bi ndax dina mu ngi siy def dooleem jëlaale am na ñoo xamante ne aussi dañ siy jàpp bu baax a baax te moom moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla bu baax moom tamit yàlla gën a yokku li nga xamante ne moom mooy mën-mënam ndax ASC bi jëm si kanam macha allah ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Aïcha dafa am lu ma dégg fii léegi mu nekk loo xamante ni dañ ko war a partager pour tout le monde gaal yi dañ leen daal di wax ne ñu xaar li nga xamante ne moom mooy gaalu machine yi ñoo njëkk a def départ après ñoom ñi nga xamante ne ñoo joow yi daal di def deuxième départ bi mais dama dégg si biir gaal gi am kuy laaj basan nee na moom dafa bëgg a julli te sëñ Touba ñëpp ñu demaloon géej war naa mën a lal basan daal di julli si biir géej gi macha allah ñu nekk ñi nga xamante ne moom mooy waa Soumbédioune ñoom ñoo def blanc ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Ngor def li nga xamante ne moom mooy gris li nga xamante ne aussi ñoom ñoo sol yu rouge yi ñoom ñooy waa Mbaaw parce que ñu fi nekk bari nañu macha allah. Aïcha mu ngi noonu beneen départ mu ngi noonu départ bi nga xamante ne defe naa ñi ñoom ñooy ñi gën a yàgg def li nga xamante ne moom mooy rawante gaal la ñoom ñoo nekk seen i gaal noonu nga leen seen gaalu machine ñoom itam dañoo bokk si li nga xamante ne moom mooy course bi dañuy daal di dem wëru ji li nga xamante ne moom mooy gaal yi daal di def li nga xamante ne moom mooy teer ci tefes gi ndaxte ñëpp leen ñu ngi leen fay xaar yàkkamti nañ nag aussi li nga xamante ne moom mooy rawante li nga xamante ne moom mooy traditionnel muy joow loolu nga xamante ne li boo ko moom li nga xamante ne ñëpp ko moom macha allah kuy lébu rek xam nga géej ak joow defe naa ne boobu tam ñi yàkkamti nañ ko torop ñu ngi koy daal di xaar rek mais il faut ñu dem jëli li nga xamante ne moom mooy rawante gaalu machine yi pareeguñu si ndaxte dafa am ñoo xamante ne xale ñoo teer léegi mais ñii dañoo yàgg def li nga xamante ne moom mooy géej yàgg si gaal yàgg def li nga xamante ne moom mooy rawante bi dañuy daal di xaar rek ñu daal di teer rek comme ça ñu daal di leen jëlaatal li nga xamante ne moom mooy gaalu joow ay sa mu jog
si kaw ñu ngi si kaw dégg nga ñoom ñoo seere léegi ñu déglu imam la Yamar taaru imam dañu déglu imam la bu waxaa muy biya fii waaw kon ñu déglu imam dañu déglu imam la ci waxam déglu nga imam la ci waxam muy bii tey tey moo ñu xaw na ñu ngi jéggalu ñëpp ñu ngi jéggalu ñëpp yéen déglu rek imam la ci waxam ak Lamina dawalal da ngeen dugal benn vidéo boo xam ne moom rek la concerné moom rek. imam Ratim nee nañu def non loolu la fan la demee fan la def man soxna dama daal sa bët ñu paree ñu tëjee ko salaatul fatiha nee na bu ñu paree ñu tëjee ko salaatul fatiha bismillah kañ dem na ma jël lii ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooloo mi. imaam nee na ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbooloo mi. mais maa ngi waxee ci turu Yamar président. nee na mu ngi. waaw Pape Babou may ñu tuuti rek. waaw Pape Babou may ñu tuuti imaam day wax. nee na mu ngi wax ci turu le président de l'ASC Yamar Bathily. dama ñëw mu jox ay kàddoom. mu ne dafa ñëw mu jox ko ay kàddoom. fi ma toog nii moom moo fi waroon a toog. nee na fi mu toog nii président Yamar moo fi waroon a toog. waaye mu ne ma imam dama lay delloo sa cër. waaye mu ne ko imaam dama lay delloo sa cër. fi ma toog nii moom moo fi waroon a toog. nee na fi mu toog nii moom moo fi waroon a toog. kon sargal na ma. mu ne kon sargal na ko. kaddu yi ay kàddoom la. kaddu yii ay kàddoom la. en tant que président. en tant que président. mu sant ma pour ma gërëmal ko waa Guy Soor. mu sant ko pour mu gërëmal ko waa Guy Soor. ne Yamar mu ne amul seen fay. nee na Yamar nee na amul seen fay. mu ne bàyyi na leen ak yàlla. nee na bàyyi na leen ak yàlla suñu borom. parce que li olof yi di wax. parce que li wolof yi di wax. ne ki la fal. ne ki la fal. te yow falaguloo ko. te yow falaguloo ko. ñoo la gën. ñoo la gën. kon moom ay kàddoom. kon moom ay kàddoom. c'était uniquement pour delloo njukkal waa Guy Soor. c'était uniquement pour delloo njukkal waa Guy Soor. waa Guy Soor tam ne ñu ngi koy sant. waa Guy Soor tam ne ñu ngi koy sant. parce que Yamar li ko booleex waa Guy Soor. parce que Yamar li ko booleeg waa Guy Soor. certainement compétence am la. certainement compétence am la. te li mu bokk ak waa Guy Soor. te li mu bokk ak waa Guy Soor. mooy sport bi. mooy sport bi. moo ci gën a fës. moo ci gën a fës. te sport dafay dajale ay doomu aadama. te sport dafay dajale ay doomu aadama. parce que bu lépp weesoo. parce que bu lépp weesoo. sport bi moo leen defar. sport bi moo leen defar. te kon kenn du ko xàjjeek waa Guy Soor. te kon kenn du ko xàjjeek waa Guy Soor. kon ci turam la ñu doon waxee. kon ci turam la imaam doon waxee. waaye tam en tant que président. waaye tam en tant que président. Yamar Bathily. mu ne mi ngi dalal le maire. nee na mu ngi dalal monsieur le maire Abdou Aziz Gueye. mu ne mi ngi dalal monsieur Sow. nee na mu ngi dalal monsieur Ibrahima Sow. mu ne mi ngi dalal papa Akez. nee na mu ngi dalal papa Akez. ciw làmmañam mu ne mi ngi dalal jaraaf Al Diagne. nee na itam ci làmmiñam mu ngi dalal jaraaf Al Diagne. mi ngi dalal sunuy rakk Amiya. nee na mu ngi dalal suñuy rakk Amiya Diagne. waaye mi ngi dalal sunu jarbaat Ya Ayta. nee na itam mu ngi dalal suñu jarbaat Ya Ayta Ngom Mbeng. ñu ngi dalal sunu sët Lisa.
nee na itam mu ngi dalal suñu sët Lissa Diouf. kon képp tey ku ci am wàll rek. nee na kon képp ku ci am wàll rek. au nom du président Yamar. au nom du président Yamar. ñu ngi leen di sant. ñu ngi leen di sant. di ko tënk. di ko tënk. waaye mu ne fàttewul benn yoon. waaye mu ne fàttewul benn yoon. ñi nga xamante ne ñoo jiite woon ASC bi. ñi nga xam ne ñoo jiite woon ASC bi. su ma limee damay juum. nee na bu limee dafay juum. waaye ñoom ñëpp mi ngi leen di delloo njukkal. waaye ñoom ñëpp mu ngi leen di delloo njukkal. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon wasalaamualeykum wa rahmatullah jërëjëf imam ay ca Pape Babou. waaw. nee na adjoint au maire Gnima Badji. mooy door a yegg si ak délégation. ay ca jërëjëf. Binta Gueye ñu ngi la laan dalal jàmm. waaw Doudou Ndiaye. fii ñu protocole yi fekk la ngeen baal ñu. parce que tey taw bi def ñu na. ñu àggale affaire orateur yi. ñi nga xam ne dañu leen war a sargal fii tey. ñu gën cee yónnee Doudou Ndiaye. xam nga ko jot ah joxaguñ la wala. joxaguñ la comme Babaaw. non loolu ñu ko jox njàpp lañ ko doon jox njàpp. comme la waa Gisor. ñooy sargal ñu ko. ñu gën a xam ci Doudou Ndiaye. Amso Ndiaye. Gisor ñooy sargal. Doudou Ndiaye. di sargal Babacar Socé. di sargal Massé Ndiaye. après moo na la wax waaw bu ñu paree si sargal yi. ah sargal yi dafay jël temps. warul jël noonu temps. ak Ablaye Sène aussi. léegi. kaay. Souleymane. may leen ñu rek dañuy bañ protocole bi yaaxu xool leen. Souleymane. Pape Babou. oui ma. ñii la ah. Babacar Diagne gauche. waaw Doudou Ndiaye Massaer. waaw ku ñu commencé Doudou Ndiaye Inco la. waaw Doudou Ndiaye Inco la ñuy oo. ay ca ñu jàll rapidement ci sargal yi. ñuy woo Doudou Ndiaye Inco. di ndaw ci Guissor bu ñu ràññee ci taxawaayam. Doudou Ndiaye. Papa Ablaye Diop kay jël Doudou Ndiaye Inco trophée. ay ca Doudou Ndiaye Inco. ñu ngi lay ñaan. nga ñëw jël Doudou Ndiaye Inco trophée. Bako. waa Gisor. ñu ngi lay remercier. dina ñaan nga ñëw jël Doudou Ndiaye trophée. décoration la. pare dañuy wàcc jël sa bagage wala jëm yoon a def yow. xaaral ma laaj man gan laa. léegi Papa Ablaye Diop. ñu ngi lay ñaan nga
sargal si turu waa Guissor si ndigalu président ASC bi ñu ngi lay ñaan Papa Abdoulaye Papa dama yónni secrètement la non coono bu ñoo fa am ko léegi teraanga monsieur Sow si kaw tribune bi mel na doomu waa bi nga xamante ne ñi gëm naa bi nga xayoo fa waxaam moom monsieur Sow moom mi nga xamante ne nii nag mu amee la moom la moom la
moo def loolu si biir sol nekk ndeyam ak topp ko fii diw baax na ndax moo ko yaakaar moo ko am loolu yow kenn la maa ngi ñoom ñu ngi seen gëstoo ba fii tey si waxtaan am sa sant yow commandant Moussa ñëwal jox sant yow am sa gëstoo defaral moom ay nangu ak bu baax je vous en prie Aïcha Achoufay nangu la Baba Gorgor de sargal bi waa gi sol na sargal la Baba Gorgor léegi madame Gueye Jaraaf a Gueye sa soxna ñu ngay gërëm Aïcha merci kontaan si moom gis nga nu mi mu la gëree waxal diplôme Aïcha kooku moom mooy jaraafu Soumbédioune. Soumbédioune ak Wakaam benn lañu ñun dañuy nangu kilifteef ndax jaraaf Aline Gueye sunu kilifa la sant nañ ko gërëm ko Soumbédioune ak Wakaam ni ñu mel daf ma neex lool sama xol sedd na trop waaw jaajëf. Aïcha mu ngi noonu day daal di jaar.
jiital si nuyoo bi kilifa diine yi mu fekk ak suñu kilifa aada yi di si ràññee suñu imam Babacar Diagne mu yóbbuwaale kilifa diine yëpp di teg si loxo nuyoo bi aussi di ko dox si loxo jaraaf Al Diagne sama frère mu jox ko kilifa aada yi ñëpp bu ma limee damay juum maa ngi remercier bu baax sargal bi waa ASC Guissor def mu nekk seen 4e édition di si kontaan trop di féliciter le président Yamar Bathily di ko sant au nom de la municipalité maire bi ma jiite ak des conseils yi ma àndal yëpp ak délégation Benno Bokk Yaakaar bi ma àndal ñu ngi leen di gërëm di leen sant si gërëm yi aussi ñu ngi gërëm tous les sapeurs pompiers di gërëm le service d'ordre vraiment affaire bi rafet na trop te Wakam lii rek lañu am Wakam moo nekk nii li ñu bëgg incha allah dinañ gën a organiser regatta yi mu nekk quelque chose parce que lii mooy suñ cosaan ñun lii rek lañu am ñëpp bokk ndey bokk baay te si regatta yu mel nii nga xam ne mooy suñ cosaan si lañu mën a retrouver wu waa Guissor li ñu def dafa rafet dafa war a servir d'exemple si ñun culture lébu yëpp si la ñu yaakaar te dinañ xam ne incha allah dinañ gën a bàyyi xel si culture bi te di féliciter encore une fois waa Guissor di féliciter waa Wakam di leen wax ne nii rek la vraiment maa ngi remercier le président Ngalla Gueye ak président Latir parce que ñoo vraiment ñoo jàpp si quai de pêche bi keneen ki moo ñoo ko président GIE bi vraiment ñu ngi leen di remercier di leen sant donc maa ngi leen di gërëm di leen sant te di ñaan yàlla yeneen édition yu bari am fi te waa Guissor am si ndam Wakam am si ndam dinañ def nag yeneen You play, man. We jump.
allah gar door la gar la ndax dafay ñëwoon waat fii tool macha allah ñu ko xamee rek mooy loolu may daal di jox nga xamante ne moom mooy yaayam tey fi nga xamante ne moom daal boy mi ngi kara ci ñaanal Maguette Diagne nii yàlla na yàlla may bu baax bu ko antal Maguette baax na ko yàlla na ko yàlla suturaal eggali ay te macha allah ñoo ko déggaloo ñi nga xamante ne moom mooy man nag fii lay daal di jaar rek daal di tëj moom mooy sama émission am nga noonu ne woon naa leen kaddu bi incha allah dara du leen fi ci ma am ñëw du gàññi gàññi si biir daal di ñëw aussi ñoo leen di teg rek dama leen jox incha allah ak yeneen i 48 heures yeneen i Jama TV télé Wakam la parce que Wakam ñoo fa nekk ñëw fi daal seen doole ñu ziar ñi remercier ko sama cameraman ba léegi dañuy nekk wax incha allah rek daf koo jar ndax liggéey rek moo am solo ñu jaajëfal ñëpp di jox ko incha allah déwén si 48 heures bi nga xamante ne moom mooy ASC Guy Sor ak yeneen 48 heures yi nga xamante